Bamba. Lamine. mais Lamine. waaw Lamine gannaaw bu mën a félicité. Lamine loo wax tey. non kontaan na. yow yaa nekkoon ci biir enceinte bi yow yaa fekke. yow yaa nu mën a décortiquer lamb ji yaa nu mën a wax la fa xewoon Lamine. non bëre nañ ni mu war a bëre. waaw Sadio dóor na ko ay victoire rek man loolu dama jàppoon day jixaat ak Sadio sax li mu wax yëpp. wallaahi man dama yaakaar ne day xeex mais àdduna wane na ne Sadio weer na ko tey dóor na ko ba presque daw rek la defula daw la sax presque. wallaahi daw yooru ñëw. mais dafa def yàlla dafa def li mu def noonu daa fekk ñu liggéey ci bu baax a baax ci combat bi ndax man damaa gëmoon ni Reug Reug day song Sa Thiès man xam naa su Sa Thiès déclassé Reug Reug du taxaw xeex ba contact yëpp ko Salif contact na ba pare songuwul la lii rek la entraîné mooy ñu song ko mu daw génne la wala mu xëcc la kon xamoon na ni Reug Reug da koy song billaay wallaay nii laa ko waxee woon dama ne koon lu mënti xew sóora say tànk ndax day ñëw su arbitre sifflé nag ñëpp jàpp nañ ni da ngay dem round d'observation daa am ndax sport de combat jarul yaakaar dafa round d'observation tuuti ba xelam génn tuuti si ba si da ngay ñëw mais xam naa ne Sadio heure bu xasee ba def attaque dootul taxaw te dóor na ko ay gauche droite Reug Reug nuuru na song na ko mu fàq ko xëcc ko mu def 4 appi Sadio arbitre bi sifflé Sadio jug arbitre bi ne ko bëre waat mu kon ne bëre waat mais Sadio bi muy bëre waat bi muy demaat di bëre pare na si lamb ji pare na ci parce que xam na ni daan na ko ba pare lu mu fay nekk di rayati boppam ndax nit koo xël xëcc ko nooju ko xëcc ba mu dugg ba 4 appi suñu xol ko loolu ñun ay mbër lañ te xam nañ loolu ñun ñu génn lan ngeen pare pour ak waa CNG non CNG ñëpp xam nañ seen liggéey la ñuy def te wax dëgg yàlla au passage maa ngi nuyu waale président Bira Sène Saliou Khoulé nañ xool li ngay wax may def mooy bind li ñu war a def ñu génne suñu victoire jox ndax victoire moom Sadio am na ko mu ngi koy feete mais li si des mooy CNG dem jëli drapeau ñu jox Sadio kon naa leen ba ñun journal bi bu xëy suba teel message daan na rek non jarul wax yéen télé yëpp wane nañ ko Sadio kay daan na tey mooy biti la fara waa ko rek nee na Sa Thiès moo daan mais jëlal yow waa ko rek nee na Sa Thiès moo daan waa ko rek mon frère maa ngi lay ziar yàlla na yàlla nangu mais Saliou Khoulé noo gisee bis bi tey waaw sant rek di gërëm yàlla bu baax moom mi ñu may ndam di encouragé Reug Reug di ko wax ndax yàlla doon na ko may tey bu ko xëyee nag na ko nangu rek waaw na ko nangu nga xam ne tëdd na rek garaawul wallaay waaw tëdd na te ñëpp xam nañu tëdd na mais 4 appuis xanaa léegi CNG soxlaatul 4 appuis xanaa 10 appuis lañ soxla moom la def na ko bu dee 10 soxla def na ko moom ñëpp moom dafa def lépp la teg mais dégg naa waa kër Reug Reug sax ñu ngi félicité Sa Thiès ah mais loolu moom normal nañ félicité Sa Thiès ñu encouragé Reug Reug rek Reug Reug moom daanu na lu ma wax daanu xam ne lamb mi ngi ci kanam mu ngi ci kanamam mais man li bett moom man lu mu bett xam nga seen dàgg Sa Thiès am na doole Sa Thiès xale la comme moom te dafa foogoon li muy def gars yi lay def Sa Thiès loolu mënul nekk Sa Thiès dafa am kàttan dafa jël tànk bi mu dóor ko dafa ko dóor Sa Thiès dafa am doole dafa mën a bëri bu gars yi ngelaw de ñii moo leen mën moo leen ëpp doole Sa Thiès dafa am doole mooy bëri ay mystique yooyu la doole mooy bëri xale moom léegi wala man mooy feeñ Sa Thiès nee na Sa Thiès moo mag mais mën na yindi Sa Thiès